Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi. fil mursalina sayidina wa mawlana muhammadin ibn abdullah. mbokki jullit yi, mbokk góor diine yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. li nuyoo bi làmboo lépp yàlla na bur yàlla sa mbërtal ko ci ñun buur mat sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. booba ak tey ñu ngi doon waxtaane laxdar yu ba léegi nekkoon ci asalaatu nuur. julli nekk ak leer boo xamante ni daf koy def ci doomu aadama bi, te am ragal yàlla bu muy def ci doomu aadama bi lu baree bare loo xamante ni julli daf koy def ci doomu aadama. moo tax ci laxdari bi tey mu ñu dafa aqiz ala salaati fa innaha azamul ibadat. mu ni julli kat mooy jaamu yàlla gi ëpp doole moom julli, ndax ku ne xam na ni wax nañ ni buñ la dugalee ci biir bàmmeel juróom-ñaari tànk liñ lay njëkk a laaj mooy julli. bu julli ga jaaree yoon yàlla nangu ko man ngaa dem aljanna, yàlla nangul la. julli googee nag boo taxawee pour def ko seytaane dafay taxaw ak ay matuwaayam pour jéem la yàqal julli. buñ nee la nag moo gën a màgg ci ibaadaat yi gannaaw shahaadatu an laa ilaaha illallaah, ndax moo lay dugal, waaye ñu ne la moom julli ci boppam sax lépp dugg na ci biir julli. ñu ne aj Màkka mi ngi ci biir julli. da nga kàbbaree jàkkaarloog kaaba gi rek man nañ koy indi ay détails yu gën a yaatu sax loola. ñu ni koor mi ngi ci julli, ba nga kàbbaree dugg ci julli ba ngay wax asalaamaaleykum lekk amu fa. ñu ni azaka mi ngi ci julli, ndax ba nga demee bay jeexal julli gi ba ngay taayee ne nga wa ala ibadullahi saalihin jooju xéewal googu nga jox doomu aadama yi, jàmm jooju nga jox doomu aadama yi moo ëpp loo mën a gis. kon génne nga azaka. ñu ni moo tax ñu ni julli lépp ponk juróomi ponk yépp mi ngi ci biir. ba ngay kàbbar ba ngay liqaam rek dugal nga shahaadatu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. kon ñu bàyyi xel ni kon julli màggaayam ni mu toll, waaye nag heure boo koy def rek am na lu taxaw. muy lan? muy seytaane. moo tax muy la wala tatruki ash-shaytaani yalhabu bi xalbika. mu ni seytaane ci boppam dafay jéem a yàq sa xol. waaw, day jéem a fowee sa xol, parce que julli ku ne xam na ni première faratam mooy yéene, te yéene xol a koy def. léegi nag moo tax seytaane boo tàmbalee rek commencé na di jéem a ji pexe pour jéem a toog sa biir xol bi pour jéem a yàq, jéem a toog sa dënn pour jéem a yàq. moo tax ñu ngay julli ba ci biir julli jax-jaxal di am ci yow, ngay julli ba mujj yàgg sa xel bi di ko yóbbu feneen. xamal ni seytaane mooy travailler ci yow, te seytaane fi xol nekk da koo xam. voilà, léegi nag inna seytaane lakum aduwwun mubiin. fi xol nekk seytaane xam na ko. comme xam na ko nag, yow sa wàllu bopp na nga reyante, na nga jéem lu ne ci sa nafs, ci xalaat, ci lu mu mën a doon, jéem a teewlu rek ci fi nga bëgg a àgg yow. mooy ba nga kàbbaree ba ngay wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, nga jéem a fexe ba seytaane bañ la faa jax-jaxal. donte yombul nag, am na lu yombul, moo tax mu wax la ko loolu. wa yasxaluka anna salaatika ala yat misa xalbaka. ba léegi wa yaarimuka min allajati anwaari salawaati. xam nga waxoon nañ leen ni julli dafa am ay leer yooyu xamante ni doomu aadama bu ko amee moo ko yóbbu ci am jub. moom la saytaane bi jéem a toog nag pour jéem ko yàq, parce que yow mi nga xamante ni yaa ngi julli dafa am leer gu muy def ci yow. leer googu dina soppi say jukko, leer googu dina indi ci yow, dina dindi ci yow ak keñaan, leer googu dina dindi ci yow ak soxor. moom la saytaane yi ñëw toog sa dënn nag pour jéem a sàcc lu mu yàq ci sa biir xol. kon nga xam ni seytaane bari na doole, waaye
la shaahir ba ni woon fi xol nekk saytaane da koo xam mu ni ndax yàlla borom bi subhanahu wa taala fi saytaane jaar ba juumloo Adam mu ni yàlla ndaxte mu ni Adama ak autorité am Xawaa ak dignité am mu ni waaye garab gaak sa kerem mu ni waaye yàlla téewul yàlla ak iblis it ak la ñu waxante iblis seytaane dafa bëri doole wax nañ ni ku ko ëpp xam-xam bëriwul buñ ko waxee dañ la bëgg xamal ne rek ginnaaw yàlla ak yonent bu tedd bi lu ne mën na ko ba mu seytaane ñi ngi nettali ni mas na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas nay doxantu moom iblis mu kar ko ñu ko yaa Muhammad mu ni ko labbayka mu ni ko antal haadi mu ni ko wax nañu ko de mu ni ko ndax aaya bi yàlla wax ci alquran ni laa tahdi man ahbabta walakin allaha yahdi man yasha du jàng nga ko dégg mu ni ko kay mu ni ko kon nag man buñ nee rajim laa dañu maa tooñ ndax yàlla wax ci aaya bi ni may jubal ku ma neex comme yàlla wax loolu man iblis buñ na waxee dañ maa tooñ muy xoolal boobu question kii jàngale nee na borom bi dafa yebal brigade intermédiaire yu ñëw dox diggante iblis ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que bëggul sax yonent bi tontu juum parce que li iblis wax ay alxuraan la ko wax laa la yàlla wax laa tahdi man ahbabta walakinna laa yahdi man yasha yàlla nee na may jubal ku ma neex kon kay nee na moom ku dëgg moom du moom iblis xam nga kooko beneen affaire la voilà mais ñi dëgg nag ñooy ci mën a indi lu gën a yaatu mais lu yéeme la moo tax anwaaru salaat yooyu nga xamante ni iblis day bañ ñu jot ci leer gi nga xamante ne dafa nekk ci julli parce que xam na ni julli bi bu jotee ci leer gi yi mu bëgg du ko mën a am moo tax ni lay digal ni la na ngay dimbali koo julli na ngay dimbali koo muñ boo jaaxlee demal julli ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo meree jàppal def ñaari rakka soo ko defee rek sallallahu alayhi wa sallam la nga naroon a defi jiwaat yàlla mën na laa dimbali ci julli ga moo tax julli du lu rëy bu dul julli farata nga am jaaxle dem def ñaari rakka ñaan sa soxla ak lu mën a doon ñu bàyyi xel ni julli dafay loo xamante ni dafa am lu muy def ci nit moo tax ci biir boo demee da nga dégg mu ni la waaye nag ak ragal yàllaa koy indi moo koy def ci nit fa alayka bi dawaami xusuuy ak ragal yàlla fii ca moom waaye fi ma bëgg a ñëw mooy fa innaha tanha anil fahshaay wal munkar parce que julli leer googu yi nga xamante ni moom ngay sàkku ci moom da lay yóbbu ba di la dimbali ci ngay def lu baax di wattu lu bon anil fahshaay wal munkar moo tax doomu aadama bi toujours bu jaaxlee fi lu mu mën a doon mais istixaar yeeg ñaan lu yeeg yépp sellalal xol bi nga julli nga ñaan borom bi subhanahu wa taala moo tax julli dafa lay digal dafa lay ubbil bunt pour ngay jéem a def pour ngay def lu baax da lay wattuloo def lu bon pour nga xam capacité julli fi mu toll wax nañ ni ci commencement ba ni la wax nañ ni julli daanaka mbooloom ponk yépp dugg na ci biir kon ba léegi nii ngeen ko waxee woon mooy dafay tomb bu am solo parce que ci xol la war a dellu sellal xol ragal yàlla toroxlu bàyyi xel sa borom waaw sellal sa xol yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa Allaaha bi qalbin saliim ragal yàlla wattaqullaaha wa yu'allimukumullaah toroxlu waaw wàcc ci suuf parce que ku ne xam na ni julli sëgg rukkoo sëggi dara yoosul toroxlu loolu voilà su jootal sa borom waaye borom bi rek lañ koy defal moo tax muy loo xamante ni lu ñu war a bàyyi xel la bu baax a baax xam ni doomu aadama bi jaaxle gu mu jaaxle war naa mën a delluwaat ci julli waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan naafile guddi gi di naafile ba sonn jël kolam takk ko ci ndigg li ba Sayyidatuna Aysa naan ko waaye yow mi nga xamante ne yaay ramu jaam yi ëllëg yàlla baal na la sa bàkkaar yu njëkk ak sa bàkkaar yu mujj innaa fatahnaa laka fathan mubiinan
waaye teewul mu daan julli ñeneen ci laa amee garaatu rabb kon nga xam ni julli amul lu mu mënul defal doomu aadama waaw ak salaatu ala nabi ci julli yi la aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu